seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dàkk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañsa yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew. bu duggee ak njóobu tëj bi ak mu jeex loo ko gën a ku dimbale ndayam dimbale ay rakkam dama dugg këram nga ay rakkam ne ma ki ne la ma ne amu ni ma noo ngi lay seede te fekk tuddal yu Aliou kooku du ok c'est bon ñu tànk mi ma ne amu ma ko war ñu ci Abdou bu duggee rek moom Omaro ak mu tëj buntu bi Omaro dugal Abdou tey bu jeex c'est bon Omaro Abdou tey bu Aba Ndiaye nag am sa ay ruuxi wax ñoo koy rey jàng barki borom Touba Mbacké buur dama ne buur ministre des sports promoteur mbër non ñun da ngay wax ñun Pape ñëw na booy gaar waale non du fekkee yëpp Pape ñëw na du fekkee yëpp njàpp si wii nga bëgg a non non jàpp suñu non Amady Ba xam na xarit dama ne ba jaay limatal Amady Ba émission ak kan xale yi xew yi xanaa suñu semaine ni xanaa yëpp ngay jaay bànn ya yaay non non sama daa foro mais yow buur du ruuxi wax a ngi xam nga ko gis awa ni mu civilisé gis Ndeye Ndiaye ni mu civilisé gis njàpp ni mu civilisé parce que ñoom ñun ñii la gis mais ji bi ñaa moom civilisé wu kan ji li ñaa kooku marque oto la wala turu dëgg marque bu bees la wala turu dëgg mais mooy feccal moom woo ji jaay ñu jaxase mooy feccal moom woo ji leader la
déedéet nga naan mooy xale bi xew ci jamono. ji ñaar. waaw mooy dafa xale bi civilisé la xale yi daa civilisé moom day fecc rek du def ay bërëb yooyu. fecc dem ñibbi. mais ay te fecc daa laaj coow comme yow. nga daan créé coow. ah nag ma dimbali de nag ma dimbali yaa ngi ruuxati ay wax yow xam nga ne pour que. mais Ndiaye dafa am loo ko waxoon lu ma neex nga ne ko daa jaxase. non daa jaxase ba ñaax nga xamul mandaay sax moom dama ci mandaay. mais ruuxi wax def ma si. non ruuxi wax dama lay woo léegi. yéen a ngi naan. waaw. xam nga yaa man di sam-sam ñi fi nekk yaa leen ajal yaa man di sam-sam yaa man di sam-sam yaa man di sam-sam yaa man di sam-sam xam nga ñi fi nekk yaa leen ajal yaa man di sam-sam dama ne taaxu dem ne sa yaay merci liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu ne sa yaay jaajëf
waa mani ana ñu bëgg lu baax ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance waaw kay nag may leen ma nopp bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants ay dàllu góor ay babouche ay carax ay marakis ak yeneen am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques waaye yemu ci de ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax kon nag gaay waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6 seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49 Sam Al Maktoum boutique daal kenn du yéen ci mim réew. leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex.